jërë ngeen jëf mbokki internet yi Buzz Total TV yéen ñu topp saa su ne woy leen te abonné partager like vidéo bu baax a baax Madiambal Diagne daati porte plainte ki nga xamante ne si ne rek moo di Dame Mbodj nekk ab enseignant moom ki la Dame Mbodj Madiambal Diagne moom moo ko porte plainte wax na rek daf koy toppee li nga xamante ne si ne rek moo di wàllum diffamation ndaxte nag jàpp na ne kii di Dame Mbodj daf ko wax loo xamante ne si ne nekkul dëggu moom jàppee ko li nga xam ne moo di diffamation ba tax na rek mu daal di koy yóbbu sa yoon moom ki la xamante moo di Madiambal Diagne mu daal di porte plainte ki nga xamante si moo di Dame Mbodj nag moo génnoon wax nag si ki nga xam ne moo di Madiambal Diagne di sa xam la rek kan moo di Madiambal Diagne ba tax na rek saa su ne rek soo amee ay problème mel na rek des koy défendre ki nga xamante ne si ne wala njiitu réew mi sax des koy mel na lu koy protéger moom kii la Madiambal Diagne ba yooyu la kàddu nag la kii la ma Dame Mbodj yëkkati woon ba tax na rek kii di Madiambal Diagne jàpp na rek loolee daf sa am kàddu yoo xam ne daf ko see waxoon ak diffamation ba tax na rek mu daal di koy yóbbu si yoon moom kii Madiambal Diagne yóbbu Dame Mbodj si wàll yoon nag loolee nag ba tey ñun ñëpp rek taxaw ci mbay di déglu nag mu ñooñee fan la ni mujjee si moomee la mbir way leen te abonné di partager di like vidéo